Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ñu nuyu leen yéen ñëpp ziaré leen ndokkeel leen ci weeru màggal bii ñu nekk di shahru safar bi sang bu tedd ba ne woon xaraju yawma sabti samina ashara li xidmatil muxtaar fi shahri safar mu delluwaat na asiru ma al abrari hiina asir wasanna al ida anni hunaka asir. Gis nga mag ñi de yàlla na leen yàlla fayal. maa ngi dox ànd ak gaañu baax ñi ñu ne ko Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke ñan mu ne ko waa ahlu badar te li wér te wóor mooy tubaab bi amoon kas ba gis leen du ma sax ñi may jigee waxoon tubaab naa daf may jéem a jàpp waaye gisu leen hiina asiru wasanna al idaat mu yaakaar ne moom noon bi anni hunaka asir jàpp ne na man ab jàppit la te pourtant de masiri mal axyaari lillahi bin nabi wa ma li ghayrillahi awdun masir wa ma li masiru awdun li ghayrillahi. waaw da nga naan wa ma li masiri awdun li ghayrillahi. waaw man Ahmadou Bamba Mbàkke Cheikh al Xaadimu Rasul sama tànk yi may jeqi seqi di ko dox aw ma ci kenn ku waral ma di ko def ku dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala te ci ndigalu yonent sallallahu alayhi wasallam laa koy defee. maag tubaab bi danoo bokkul dégg-dégg moom dafa yaakaar ne prisonnier la téye te man yàlla may liggéey loo may liggéey moo tax yàgg-yàgg dafa dellu si waat kooku la weeram teru mu ne woon nag bu ma sañoon képp ku jullit nga santal ma ci yàlla ñu ànd ci sant ci yàlla ndax dañuy wax ne képp ku liggéeyal yàlla fay la te ñoom bi diina gi taree ba nga xam ne yow ñi ma woo sax noddu ñoom la fi yàlla tegoon ñu affronté tubaab bi ba tey ngay taayal sax yow di dem juma di taayal di dem jàkk ji na lëmb ci àdduna bi am pagaay foo teg sa tànk jàkka nga fa te tubaab bi dana woon loolu du am kon ñoon yàlla ñu leen yàlla fayal amuñu seen fay. ñu ñëw tey ci li ñuy wax retour en l'envoyeur képp ku la yéene ko bon lu la nit di yéene rek na nekk lu baax parce que nit ki tamit des fois da ngay defar sa bopp ndax nit ñi dañ lay ree te fekk na li seen xol bi sama jarbaat kontaan na moom ma naan nijaay jërëjëf dafa xam ne ma bind ci tableau bi ndax nit day baax ci moom mu protéger boppam ndax ñu bëri dañ ko faral di bind war a dalal dina ko faral di ko rabalante ak Fatiha waaye bii moo gën a efficace da ngay bind sooratu Masad muy tabbat yadaa abii lahabin waaye da nga koy dëpp am na ñaari façon dëppin benn bi nag moo gën a sophistiqué moo gën a metti am na ñoo xam ne xablun min masadin am na ñoo xam ne nii lañ koy commencé mais am na ñoo xam ne nii la ñuy def del siin miim dëpp bi moo gën a metti bii moo gën a yomb parce que bi da nga def masadin rek indi miin mais bii boo defee nii noon ngay indi ak miim parce que nii lay demee mais bii moo gën a efficace bu ngeen demee ngeen entraîné ko maîtriser ko ngeen doog ko bind moom ngeen di bind tabadida juróom-ñaari yoon alam tara kayfa ba mu jeex juróom-ñaari yoon nga ñëw ci li ñuy wax asmaal bahtati kaslaw 70 yaalasu 70 faakalamun 70 shakalun 70 jam'uhum 70 maklanu 70 kalaw 70 ñu naan ko kay fa sha ja ma kin nga boole ko xasum xay sangu ci benn yoon jeex na boo ko xasa sangoo jeex na mais chaque jour da ngay liggéey war a dalaahu lazina kafaru bi xayzihim ba mu jeex 70 wala 204 204 bi mooy jàpparand retour à l'envoyeur loolu waay def mu dellu ci kawam chaque jour
soo ko defee da ngay jàng ñaan gi 3 fois allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan taqidu biha anna kulla lisanin natiqun bi sharrin wa taama biha kulla basarin bil hasadi ramiqun wa kulla qalbin bil adawati ghafiqun wa taqharu biha man yuridu qahrana qahran yamna'uhu rahati wal qarari wa tadiqu alayhi fasihul ardi wa wasi'al aqtar wala alihi haqq qadrihi wa miqdar azim nga wala alihi wa sahbihi haqq qadrihi wa miqdar azim ñetti yoon képp ku la yéene te na nekk lu baax xataa doom ji nga jur lii la ñuy wax ne nit ki daa tooke yaramam noonu la mag ñi daan tooke seen yaram ba ñoom bu ñu nekkul sax boo dee wax ci ñoom lu bon mo gis ko léegi ci saasi waaw gis ko léegi ci saasi même buñ fi nekkul boo leen dee jëw ci lu bon fi nga toog ci saasi nga koy gis waxuma def de wax rek wax ci ñoom lu bon rek gis ko léegi ci saasi bala ngay jëg fi nga toog la waaja waxoon Kaolack sëñ Babacar Si toog ci jal bi rek mu commencé ko déngal mi nga Kaolack de sëñ Babacar Si ngi Tiwaawan waaye sëñ Babacar Si xale bu ndaw bu toll ni ñu naan moo doon Maodo kii Maodo ni mu toll ak ay mayam ki doo ko mën a doon nee na fa muy waxee noonu bu jékki-jékki dégg sifflement bu mel den ko da sëggal dafa sëgg rek benn xeer moo dal ci miir bu miiru bënn xeer bi dal ci suuf mu geestu sëñ Babacar Si joxoñ ko ne ko am nga sens mu xëy suba le ma ay bagaasam dajale ma am yëpp jubal si Tiwaawan 9h la fa egsi ñaan audience sëñ Babacar Si ne bàyyi leen ko foofu 9h 10h 11h midi 1h 2h ñu julli 2h sëñ Babacar Si dugg ci biir faale wu te góor gi bi muy ñëw dafa yenn sayu mat léegi ñemewu la wàccee say bi ndax amagul ndigalu sëñ Babacar Si mu taxaw foofu ba julli 17h ba pare am na ñu ne kenn si soxna yi moo ñëw na ko waa yow diw mi soo ba léegi mi ngi taxaw ak sayu matam mënatu la taxaw de doo ko jàppale ngir yàlla sëñ Babacar Si daal di doog ne bàyyi leen ko mu egsi góor gi dafa wàccee say mat rek daanu xub sëñ Babacar Si fekk ko fa def li muy def mu ximmaliku mu ne ko da nga am chance gis nga bi ngay doog a ñëw ci 9h no ji mate gi noonu su ma la recevoir oon bar sax nga yeewoo ci parce que rawaxaan ñëpp nga taxaw di la xaar boo doon dugg di dee waaw ñoom laa doon négocier di négocier ba léegi la ñuy doog a d'accord pour ñu bàyyi la nga egsi nit kenn du ko xeeb nit rek mooy yow yaa ngi ci musiba bu rëy waaw waa ji dafa gaañu ci dëkk bi nga ni maami borom xam-xam ñuy wër na ko war a remplacer ñett ñi yaakaar na ñu ëpp xam-xam ci dëkk bi ñëw na ñoo ko war a remplacer xëcc bi xaw a tar ñu dem ci buur ne buur daal diw dafa génn àdduna dañoo jàpp ne ñun kenn ci ñoom war na ko mën a remplacer buur ne dama leen defal concours maanaam examen ku ko war a mën a remplacer ñu ne ko buur lan la mu ne dama leen tegal kaasu café di ngeen naan café gi maanaam du ngeen ko naan te di ngeen ma delloo kaas bi te café du ci am kaas bu def café ngeen dalawaat ma kaas bi te du am café te du ngeen ko naan gars yi na ko loolu mun a buur ñun loolu mënuñu ko bu dee loolu rek ñun mënuñu ko buur bi na xanaa kii gaañu bàyyi fi doom ñu ne kay benn xale bu ndaw ay 9 ans 10 ans rek lay ram buur na woo leen ma ko ñoom moom lañ dénk suñu nag yeeg suñu kii waaye woo leen ma ko rek xale bi ñëw ne ko buur lu xew mu ne ko ñii dañ na yaakaaroon ne mën na noo doon sa baay mu ne ko waaw mu ne ko dama leen tegal épreuve mais kenn réussirul mu ne ko lan la mu ne ko dama jël kaas xel ci café jox la ko di nga ma delloo kaas bi te du naan café gi te café du tuuru xale bi ne ko lool rek mu ne ko yéen lii rek ngeen may déranger doom boo ci mënee dara nga def mu ne jox leen ma kaas bi ñu jox ko kaas bi mu lemmi kol gi nëx ko ci kaas bi ba kol gi naan café gi yëpp mu kolowaat jël kaas bi jox buur ne yee gaañu naa am na topp leen ci ginnaaw xale bi topp leen ci ginnaaw mu ne ma xam-xam waaw pour wal na ne bul xeeb boo xeebee rek yaa ngi ci tuskare bul xeeb ak kum mënti doon bul xeeb jàppal ka nga naan waaja fekk na boo demee waaja la romb na la bu yàgg bu ko defee bul xeeb kenn képp koo dégg ne wala képp koo gis ngeen ànd dugg ci jàkka bokk sàppe génn seedal ko wàlliyum wala wilaayam te maanu ci ay mbiram loolu salaa salaam digle mais nag kanta li ma nekk ci nekkul yaa nga safara xam nga am na xadisu qudsi dajaguma ko nag am xëy na imaam daje na ko wa man azlamu mimman abadani li jannatin aw li naarin lawlam yàlla nee na kenn ëppul bàkkaar ki nga xam ne bu may jaamu man yàlla ngir aljana wala safara da ngeen wax ji
kenn ëppul bàkkaar ki may jàmm man yàlla ngir dugg aljanna wala ngir bañ a dugg safara koo kenn ëpp ko bàkkaar kenn dàq ko tooñ yàlla nee na même bu ma sàkkul woon aljanna ak safara xanaa man yàlla rek man kese rek xanaa mérito naa ngeen jaamu ma waaye yow nga ne kii li muy def ni bu dee safara la jëm kii bu dee aljana la jëm mel ni ñooñu safara tax ñuy liggéey wala aljana tax ñuy liggéey moo taxal waaj na ko uhibbu ko wala yarju bi zalika jannatan wala naaran waaw dama la bëgg rek yàlla ci jëmm ji rek bëggee googu sàkku ma ci aljanna sàkku ma ci safara waaw bu fekkee ne yàlla yow yaay sama buur yaa ma moom yaa ma bind te muy lu wér man lu may doyee aljana ak safara te muy dëgg mais maxaama la nag maxaama la de maxaama la de jaamu yàlla te yàlla rek tax bëggoo dugg aljana ragaloo dugg safara mag ñi nee nañ ñoom jaamu yàlla leen yàlla sant yëpp buñ ko defoon manqué wuñ ci dara même buñ duggee safara tamit dañ ko ne di jàng alxuraan moo leen gënal ñu maanaam ñu def bàkkaar boo xam ne yàlla leen ci yedd may leen aljanna loolu ma xaama la update ma xaama la de jaamu yàlla mooyoo ko benn yoon nga ne man bu ma yàlla dugalee safara sax yeey na ko waaye man loolu du sama problème su ma dugaloon safara tamit naa fa kon ci biir safara di la jàngale alxuraan ah ñun moom la sama waa ji waxoon sama copain bi nee na oh Jaañ bi ma ko waxee mu ne ma Jaañ jarul guddal man bu ba sañu ne ma yow kese la ñuy xaar kaay dugg ñu tëj buntu aljanna man doy na ma li si des lijjantiwu ma ko mais kooku jaamu yàlla am ci aljanna la yem waaw mais da nga koy dépassé aljanna mbindaa fan la safara mbindaa fan la da ngay jaamu ngir ki leen bind waaw bu ko defee ma répété waat te ñëw daw balaa sama avion bi di ma rëcc tabat ya daa ngay bind juróom-ñaari yoon da nga koy dëpp ñaari façon dëppin yi bii ci suuf nag moo gën ndax bii may war a dëpp bii may war a dëpp bii da ngaa commencé ci njeextal gi ñëw ca kii mais bii may war a dëpp bu ne dëpp rek bi moo tax ñuy wax nga fexe ba mokkal ko nii nga bind ko nii tabat ya daa juróom-ñaari yoon alam tara kayfa juróom-ñaari yoon nga jël kasalaxu 70 yi àlla 60 ñii ñëpp boo leen boolee ñoom juróom-ñaari yi da lay jox 2475 def naa muy jàpp 15 xaw ma 14 laa ilaha illallah am na lu mu ci jàpp ci lim boobu bu dul 14 rek di 15 laa ilaha illallah soo additionné surtout ñoom ñëpp daf la jox 2475 mooy xaqiqatu mu sallasu damraawi ñi xam su mu xallasu maa ngi xaw a bër sax parce que les gars sonal ma su ma duggee foofu dañ may sonal ci laaj 2475 mooy seen lim ñoom ñëpp kasalaaw 70 ya àllasu 70 fa akalamu 70 chakalu 70 jàmmoom 70 makkalamu 70 kalaw 70 bind ba yàggul nga wut xasum xëy xooj ko ci ba mu yàbbi nga sangu wala sunguf boo amee mais xas bi moo gën nga sangu benn yoon rek jeex na chaque jour saa boo amee jot waradallahu lazina kafaru ba mu jeex bi ghaysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan azizan guddul de 70 wala 204 bu dee 204 da ngay commencé 200 indi 4 waaw muy nii radd 204 mooy da ngay delloo mais boo defee 4 indi 200 yaa ngi ñoddi da ngay def 200 mi muy ra nga indi 4 muy da muy radda mooy lépp loo waay ma def day dellu ci kawam voilà nga indi ñaan gi 3 fois def naa leer na ñoom ñaar ñëpp kazalika gisoo kazalika bii suratul fili kazalika gisoo ko ñoom ñaar ñëpp noonu la suratul masad ba mu jeex nii suratul fili kazalika bu ci nekk juróom-ñaari yoon nga doog indi tur yi waaw gis nga lii soo ko maîtriser ma ne la balaa indi retaa nga bind ko balaa indi retaa bari wut ah waaw parce que c'est pas la première fois laa koy jàngale xam nga c'est pas la première fois laa koy jàngale waaw mais xam nga gaañ yi des fois li yàlla xam doy na waaw ah yàgg na waaye dara est-ce que ñu ngi koy def lépp ñaar yëpp ngay dëpp ñaar saar yëpp ngay dëpp gisoo ko zalika bii waaw mooy exactement rek waaw te xam nga li ci gën a baax mooy gis nga yow lii boo ko liggéeyee boo ko xasee sango benn yoon di ko liggéey ku mën a ñëw ci yow bindal ko lii rek fekk yaa ngi liggéey lii day dox ci moom da nga koy connecté gis nga ni nga amee wifi di connecté nit ñi yow boo ko xasee liggéey benn yoon boo xasee sango lii benn yoon di toog di liggéey lii chaque jour képp ku ñëw ci yow jox ko lii mu sangoo saa boo liggéey lii mooy connecté nga ko yow protégé waale nga ko dégg nga wax ji dégg ah
bu ko defee nga jàng ñaan gi ñetti yoon jeex na boo xasee sang benn yoon daal saxa ci war a laaw si kafaru 70 muy adadu kun wala 204 muy radd nga jàng ñaan gi ñetti yoon képp ku ñëw ci yow ne la damaa sonn ci noonu wala damaa bëgg a tooke sama yaram jox ko ci lii rek mu sang même bu munta wirde yow del wirde rek soo wirde rek ma yow connecté nga ko kenn dootu ko laal leer na mu ne danga ciy sax rek doo ko bàyyi mukk moo waral wata duumu nii wata duum ala zikril aaya doo ko bàyyi bëriwul war a dala seen kafaru bu fekkee ne 204 daa bëri nga jël 70 chaque jour boo fàtte na da ngaa fàtte mais boo fàttewul nga def noonu non seulement da lay ragg ba mu set wicc ci lépp lu bon lu ñaaw mais lu la waay defati mu këpp ci kawam waaw mi ngi noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullah